jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Baol TV ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu faatu yàlla yërëm leen xaaree leen aljana ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee bañ dellu siwaat suñu biir ñu ndokkeel ñëpp ci li nga xam ne moom lañ jóge muy màggal gi di ñaan nag képp ku fa demoon lépp li nga fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu ñu nuyuwaat ñëpp di leen ko defal nag comme ni leen ko daan defalee ak seen chaîne bi di Baol TV nee na leen fépp champion nekk fépp fu ndaanaan nekk danañ fa dugg jëli ko génnee ko waxtaan ak moom waaye tey nag ñu ngi ci dëkk bi nga xamante ni mooy Malika fekk ci fii kenn koo xam ne ci xale yi macha allah dafa marqué empreinte am ci làmb def ci làmb loo xam ne yaakaar naa ni génneete ko ci làmb du yomb ndax su ma juumul Bulldozer def na 11 combats 8 victoires 10 victoires 2 défaites. benn défaite Bulldozer nanguwul benn bi mais ñun 2 lañ gis moom lañ jël si tey fas yéene waxtaan ak moom lépp lu nekk ci carrière am ci kanamam ci ginnaawam fas yéene ci waxtaan ak moom bu ko defee ñu bàyyi champion mu nuyoo nuyu mbokk internet yu Baol TV ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Bulldozer. Bulldozer nuyu nan la siyaar la. waaw maa ngi ziar bu baax naar di ko nuyu bu baax di nuyu sa caméraman di nuyu mbokk internet yi di nuyu képp kuy suivre Baol TV xam nga di nuyu àdduna di nuyu sama gars yi ma àndal su mel ni xam nga Adama Youssou Adama Baytir ak Pape Mor xam nga ak sama gars yi ñoom Kaaw Waagi Ndour gars yi maa ngi di bëggee di nuyu fi nga ma fekk tey jii muy Malika nga xamante ni fii laay dëkk fii laay yeewoo di nuyu aussi waa Yëmbal département Kër Massar bi yëpp maa ngi di nuyu. di ziar ñëpp di nuyu famille Omarienne bi yëpp Thierno Madani Tall ñu ngi koy nuyu xam nga di nuyu Thierno Basir Tall xam nga di nuyu seen Sidi Mbacke Alxuraan bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi ñaanal àll bi ñëpp bëggee ñëpp. waa gis ngeen noonu champion bi nuyu na ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Bulldozer bu ñu doon laaj ci kan mooy Bulldozer kan mooy Bulldozer. waaw Bulldozer xaga nga boo xamante ni mu yëmbal laa juddoo yaroo fa màggee fa Malika tey ñu ngi fi ñëw 2012 tuxu si fii dëkk Malika xam nga. nekk mi ba rafet ba tey yaa def ñu gën doon tey yaa def ñu yàgg nekk mosuma foowee dara wurul bëre mosuma foowee ay yooyu mosuma si foowee dara bëre gaa foowee xam nga te si gaa màgg bëpp bi ma nekkee tout tànk yaakaar naa ne li ma wax nii yàgg na boobu ñu ngi nekk ay xale bu ndaw boobu ay côté 10 ans 11 ans nga am maa ngi bërentu ay mbapat mbedd nga jàdd si koñ comme fekk booy ndaw yi di takk ngeem di bëre maa ngi bëre kon loolu si gaa foo ba yàgg du mu def tey jii ma nekk si mbapat yi xam nga génn dugg arène 2016 le 1er mai 2016 laa def suñu premier combat arène man ak Youssou numéro 2 xam nga daan ko ba yàgg a dogal tey jii ma def 11 combats am si 10 victoires ak benn défaite xam nga sant yàlla daal. mais Bulldozer lamb la moo ko bëggloo lamb dafa am maami mbër dafa am papay mbër nijaay mbër la moo ko dugal ci lamb. waaw man sama yàgg naa ko wax ne sama famille bi ñu ma gisee may bëre sax da ngeen a jaaxal parce que ñun mooy loolu famille bi xam nga. waaw mooy loolu daal amoo maamu mbër amoo moo ko mbër mais làmb du ay question de maam ay dara làmb deret la làmb da nga ciy nekk bëgg ko gis nga lépp àdduna si lépp am na fi ñoo xamante ni seen doom ay mbër gañ kii seen papa ay mbër gañ ñoom nekk ñu mbër yaa ngi dégg am na si paa yi daan bëri bëgg na si ñoo xamante ne amuñu doom buy bëri te pourtant am na ñooy doom bi góor xam nga kon làmb du affaire de donnante du affaire mais làmb deret làmb sirit la boo xamante ni si yow en personne ngay nekk du sirit booy jógee si nit boo xamante ni si yow ngay nekk ñun yàlla moo def mbër nekk si ñun xam nga ma koy dund xam nga mooy loolu noonu te gëm ko aussi tamit. man làmb dama ko bëgg. ba nga duggee ci làmb nan nga gisee làmb lan nga njëkk am ci làmb loo xam ne du la neex la. waaw làmb de yaakaar naa ne parce que bi may njëkk a commencé di fooyee bëree temps xale bon dañ ma doon tere bëree heure bu ma ñëwaan dañ ma daan dóor sama mag bi wala bu ma guddee dafa ma naan ñëw fekk dama naan demal sangu ji su ma demee sangu ji mu fekk ma si duus di dóor may fiir ba sama yaram yëpp dagg su ma xëyee demaat mais benn jour bi ma gañee saaku ceeb bu ndaw ak gogot suukar ak warga ak suukar ak kii ak paquetu warga bu mag ak gogot suukar ak benn saaku ceeb bu ndaw gars yi topp moo ñu fees dell guddi gi ay 1h du matin xam nga ñëw fëgg kër ga nit ñi di yuuxoo koñ bi ñëpp yeewu xam nga jour boobu moom marqué na ma trop si sama carrière jour boobu nga ma bàyyi ma bëree waaw jour boobu la xam ne Bulldozer mii ndaanaan lay doon ci làmb ko jappale mu dem waaw jour boobu daal dama soog ma samay mbokk samay waajur ak ñëpp bàyyi ma bëree mais lan nga dundagum ci làmb loo xam ni lu la marqué la loo xam ni métti na la waaw làmb moom yaakaar naa ne nit moom war a am lu la métti sa àdduna nit boo amee lu la métti sa àdduna nga gëmoo yàlla yaa ngi dégg musuma see dund nga xamante ni mun naa ne lii dund naa ko si mu métti ma
wax dëgg yàlla parce que yëpp lu ma dund mu neex ak mu naqari yàlla moo ko dogal waaw dund gu ma si daal lu métti wax dëgg yàlla. benn defar nga xam te mu ngi si bëgg ñu daan ma dama dem defari jiwaat xam nga ñëwaat jeex na. mais boobu ba léegi ñu ngi dégg Bulldozer benn défaite laa am te yaakaar naa ni ñun topp nañ carrière am nee nañ 11 combats la def te yaakaar nañ sa combat bu mujj sa diggante la ak Caatu Yaraax. bañ fay jógee yaakaar naa arbitre yi loxo caat lañ yëkkati. te boobu ba léegi Bulldozer boo waxee mu ne benn défaite laa am Bulldozer fan la teg ni benn défaite la am te digganteem ak Caatu Yaraax ci stade bi ñu fa jógee ñëpp ba ñuy dem Caatu Yaraax lañ jàpp ni moo daal. waaw non loolu moom dama ne woon du ma si waxati sax xam nga parce que loolu nekk na koo xamante ne lu wér naa ñu nga te bëgg na fi ay combat yu demee noonu wax dëgg yàlla pour dernière fois bëgg na fi ay combat yu demee noonu xam nga tey ay Gora Sock Tyson 2 nan la demee kan moo ñibbi ak victoire du kii Gora Sock après kee damul def recours ñu jox ko victoire ah Alioune Seye Junior Tapha Mbeur noonu nga mujjee mun naa si gimal ay plus de 10 combats yoo xamante ni mais noonu la demee te adversaire dañu koo nangu tey bëri nañ premier site bi ma daan ko ak bi sifflé waat ñu bëre waat mu daan ma ñibbi ñu jox ko victoire mu ñibbi ma dem topp gi ma yoon may CNG dafa am commission recours am commission d'appel ma dem def recours yóbbu vidéo boo xam dafa am pause ñu ne ma war a indi vidéo bu am pause yaa ngi dégg kon day mel ni yow da nga ko montage war a daga vidéo bu weer ngay indi ñoom ñu xoolal ko seen bopp yaa ngi dégg recours bi jàppul ku ne xam ne ne commission d'appel am na CNG ma def appel xam nga yóbbu vidéo yu baax matul une semaine ñu woo ma jox ma victoire waaw këyit yi gar naññi xam nga mais ñoom nag ñoom ñoo si nekk di wax xam nga di naan ay signature rek mais commission bi yor recours ak commission bi yor appel bokkul kon signature yi mënul bokk yaa ngi dégg mais wax ji yëpp loolu la ñoom ñooy wax noonu rek barki Seydina Mohamed ñoom biir gaa ak li may ut si àdduna li may ut si sama carrière lu gàmbur man yàlla bu ma ko am kon bu fekkee li may wax du dëgg barki Salatul Fatiha dama def appel ñu jox ma victoire loolu weer na naññi dama ne du ma si wax de mais ñoom ñooy nekk di wax gis naa ko moom heure bu tourné émission di wax nangam ak nangam mais moo xam yaa ngi dégg gi nga caar yoo xol bi moo bon yaa ngi dégg mais man amul maanaam du sportif dama jàppoon ne moom sportif ga mais moom du sportif barki Salatul Fatiha du jaaxal non du non ñun mbëri benn gañ amul programme du ma wax si moom lu ñaaw moom nag moom mooy toog si télé bi naa lay Bulldozer ay jikkoy xam nga di wax ay wax yu ñàkk teggin mais man du ma ko wax bu ñàkk teggin ram bu ngeen seekoon jeex na yàlla mën na dogal ñu dajawaat si kaw ay xale nga ñu ngi si yoon bi yaa ngi dégg xëy na yàlla mën na dogal ñu dajawaat si kaw xam nga ma may ko revanche boobaa dina gën a reer léegi kon yow ba fu ñu toll nii Bulldozer moo daan Caatu Yaraax loolu CNG non loolu dafa reer loolu du question loolu damaa dem topp si ma yoon may ñu jox ma victoire mais loolu kay am na nawetaan sax di nga gis ñu football fa équipe bi gagné dem beneen équipe bi dem kii dugal kii waaw xam nga ñu jox ko victoire mu jeex xam nga si sport nga bokk sport bu am règlement dafa am loolu yaa ngi dégg mais ñoom ñooy wax noonu nga pour bëgg a fekk gars yi yaa ngi dégg di wax si réseaux sociaux yi nañu wax ko yaa ngi dégg parce que xam na ne man du ma génn lu bari yaa ngi dégg mais yàlla xam na ne noonu la demee Caatu mënul loolu moom bañ na ko ba CNG da ko ne CNG bind nañ ko kayit bind ménager kayit ne ko duñu régulariser combat am tant que indiwul drapeau bi CNG digganteem ak Mame Balla waaw parce que dafa nekkoon ci réseaux sociaux yi di wax ba CNG bi jot si yaa ngi dégg man sama ménager moom woo yaa ngi dégg ne ma bind nañ ko kayit ne tant que indiwul drapeau bi CNG combat am duñ ko régulariser xanaa loolu leer na mais dégg naa Bulldozer dafa defar drapeau boo xam ne moom moo ko defar ne daan defaruma drapeau de dégg naa yor nga drapeau kan moo yor drapeau loolu laa dégg non loolu déggoo ko fenn man defaruma drapeau yaa ngi dégg yoruma benn drapeau man drapeau du dara drapeau dafa may yokk yor rek yoo am si ay drapeau bëri na yaa ngi dégg loolu du sax dara ay drapeau moom du dara yaa ngi dégg essentiel bi mooy mu nangu ko mu ñàkk ko nangu yàlla mën nga dogal tey ma am ndam si kawam yaa ngi dégg loolu jeex na mais Bulldozer di ba mu jugee ci Caatu Yaraax Bulldozer ba mu paree ci combat boobu yaakaar naa ne saison bi dafa tëj Bulldozer mi ngi woon ci ay vacances am wala ci lan la ne wala mi ngi woon ci àll. non man mosuma nekk si ay vacances Bulldozer mosul am vacances ku ne xam ne man damay compétir lutte simple xam nga maa ngi si lutte simple bi di compétir maa ngi si boxe bi di compétir maa ngi si kickboxing bi di compétir yaa ngi dégg. waaw maa ngi si basket bi sax di si fo. basket man sportif ga Bulldozer sportif ga yaa ngi dégg nekk mu mbër kase sportif ga damay dund sport bu ma wër na yii war naa koo mën a def mën naa ko dama koy dem def yaa ngi dégg man sportif ga sama yaram sport nga xam kon yaakaar naa bañu ma dara si sport. kon vacances oo. non vacances moo ku ne maa ngi woon si simple bi. xam nga Joal ngaa mujjee bëre xam nga yaa nga def ma dem ba demi final ñàkk xam nga mooy loolu noonu. dégg naa Joal boobu da nga dem bindu lese ñàkk. nga ne doo ñibbi da ngay xëy binduwaat ci luur bi. waaw dama xëy bind premier jour bi gese. premier jour bi nag amul règlement. CNG bi ñëwul amul règlement yaa ngi dégg naru ma woon bëre sax mais mën naa foo noonu rek ma bëre premier tour ma ñàkk. yaa ngi dégg booy bi xam nga jàpp
jàpp sama karo gi gars di buddi ma mer sama xol bi bon xam nga ma kii def di ko ëttal ba def katapi waaw jug xam nga ñu jox ko victoire ma sogaat sama yëga toog xaar gaan demee ma bind poids lourd CNG bi ñëw moom règlement xam nga yàgga def ñu nekk 64 personnes ma bëri ba demi-finale ñàkk xam nga man ak Cheikh Tidiane ñaa si ngeen daje quart de finale ma daan ko dem demi-finale Alpha Ñoojoor kii daan ma kii Yankoba Ñoojoor daan may daan demi-finale xam nga mais lamb ga mbapat yi tey ren gi ma si def néew na mbër bu parce que 13 tournois ngaa bëri ñaar kase ngaa dem rek ma si xaalis bi waaw ñaari kase deux tournois ngaa dem yoo xam dama daan premier tour yi deuxième mais yeneen deuxième yegg naa quart de finale rek si xaalis bi nga dem bindu lese ñàkk ma yaakaar na nga war a ñibbi nga dem nag bindu fu gën a métti lese dem ci luur bi loolu lan ban inspiration nga am ba def loolu lan la fit gi lan la waaw mais c'est que programme bi mooy ñun duñu bàyyi ñun amul lu ñuy bàyyi bëri moo ñuy taxu jug dañuy bëree mbap lutte simple compétition la bañu ma ko ma si daan yaa ngi dégg bu ñu ma daanee damay ñëw defarwaat jàngu ma bëri de plaisir la man plaisir la tey ma dugg si géew takk ngeen xam nga di bëre yaa ngi dégg du question ko dara du xaalis dew ma pour jàng bëre dew ma pour mais lamb compétition bi moo si am solo compétition bi nga fay def nii da ngay yokk loo xamante ni yow xam nga dina nga yokk yow mbër mi yow di nga xam ne carrément gi yokk na ma te man lutte simple bi wax dëgg yàlla yokk na ma lu bari gis naa sama bopp bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw. waaye yaakaar naa nag ba mu jigee ci caatu yaraax dafa duggaat ci beneen caat buñ naan caatu yoof Bulldozer yaakaar naa ni moom caat yi lu mu dégg ci caat yi ba caat yi rek lay jël. waaw non du ay caat gaa jël sax xëy na yàlla moo dugal noonu rek ma jógee si caatu yaraax xam nga sama combat caatu yoof taxaw xam nga loolu dara. ay caat moom loolu dara ay turga rek. mais est-ce que caat yi benn la dugg nga ci caat boo xam ne moom koo xam ne ñëpp a koy daw caatu yoof nga dem jël ko seetaan nga digganteem ak Youssou Ndour arène nationale gis nga combat ni mu demee prix dip Bulldozer lan lañ ko déy ba tax mu dem jël ki nga xamante ne mooy caatu yoof nga xam ñëpp a koy daw waaw non caatu yoof seetaan naa combat am xam nga seetaan naa combat am yëpp champion nga ndaanaan nga yee mën bëreem am fitam xam nga kenn du ko weddi yaa ngi dégg gars yi nag peut-être manqué na adversaire xam nga ñi ko bëgg a jël jëluñu ko xam nga bon man ku ne xam na ne man mi tamit ku ne xam na ne suma carrière yëpp mosuma bëre combat bu ñu ma joxee favori loolu na si gars yi bàyyi xel bu baax a baax yaa ngi dégg te alhamdulilah bi sama combat ak moom taxawee ñu jox ko favori xam nga alhamdulilah nga wax si loolu noonu bi sama combat ak moom taxawee gars yi yëpp jël favori bi daal koy jox ko caat yaa ngi dégg parce que sama combat yi ma am yëpp man ak Paul bu daaru bi may dugg si karaaf bi joxuñu ma favori te karaaf maa ko jël man ba ñu kere bàcc Seras 2 ak Boy Bargny man maa gagné karaaf bi yaa ngi dégg ma jógee fa Paul bu daaru ñu jox ko favori ne moo mën ma ñëw jàpp ko daan ko yaa ngi dégg alliance bi ma ñëw ñu jox ko favori ma ñëw duma ko daan ko Big Zamer numéro 2 bu Caaray ma ñëw duma ko daan ko gin bu Yoff noonu Caaro yoo xam noonu yaa ngi dégg kon tey jii yoon nga woon tey jii nga am jox ma cër yaa ngi dégg te man ak Caaro Yoff ay morom gañ si gàmb tey 14 combat nga am benn défaite nga am ak benn sans verdict man 11 combat nga am 10 victoire benn défaite kon ay naataangoo ngeen ci gàmb waaw ay naataangoo ngeen ci gàmb du adversaire yu mu bëree ak adversaire yu ma bëree gënuma baax ay adversaire yu ma bëree donte bëgg naa ak ay champion yaa ngi dégg mais tey gàmb moo demee noonu yàlla moo dogal sama combat ak moom day taxaw te combat bi day xam nga yàlla dogal na taxaw na munu si dara munu ma si dara force dañuy bëri bu soobee yàlla force da ngeen di bëri nga duggoon Yoff duggaat Yoff daan fa gin bu Yoff yaakaar naan combat bi combat revanche lay doon ci waa Yoff moo tax sa diggante ki nga xamante ne mooy caatu Yoff yaakaar naan du yomb mais est-ce que Bulldozer bu ñu tëjee barrières yi arbitre siffle seen diggante ñeme na jàkkaarloo ki nga xam ne mooy caatu Yoff naan day koor à koor ak moom di xeex ak moom waaw mais Bulldozer xanaa ku ko xamul mooy wax loolu mais ku xam Bulldozer dëgg dugaat sax ndax moo Caatu Yoff boo bëggee dégg ikiri Yoff mbër bu fa mën a yëngal Bulldozer amul ikiri Yoff waaw mbër bu fa mën a yëngal Bulldozer amul ñoom xam nañ ma bu baax a baax yaa ngi dégg bi ñuy bëri wax di indi gin bu Yoff di jaay bëri wax dama ko duma yu metti daan ko yaa ngi te ñëpp dañoo noonu moo mën ma jàpp ko dama ko duma yu metti daal koy daan yaa ngi dégg jour boobu ñoom dañoo jooy yu métti si biir stade bi Caatu Yoff ak Modou Dia ak ñoom ñëpp équipe boobu ñoom ñëpp a taxaw ñoom ñëpp a sëgg di jooy di bërëngu foofu. mais est-ce que nekkul jooy yooyu moo leen métti ba tax Caatu Yoff jël la. waaw dinañ jooyaat kon. waaw kon dinañ jooyaat ba sonn. bidugaayi ren dinaa ko wax Caatu Yoff bu soobee yàgg ak wit bu génnee suñu diggante bidugaayi man maa la ko wax fii nga bind ko. dinaa ko duma te dinaa ko daan barki alxuraan laa la wax. waaw. waa Bulldozer mii lan lañ ko déy. non du question que ay dee ak ñàkk a dee gis nga ñun dañoo gëm suñu bopp. yaa ngi dégg am gëm-gëm man nga am su ma si nagee tiit dara wala man nar a am dara gu ma si sóoraale non ma toog suñu kër
nga toog seen kër. waaw ma toog suñu kër di nekk samay business ma bàyyi. yaa ngi dégg man ku ne xam ne ne làmb yaa ngi dégg maanaam mosuñu see am tànk ginnaaw. soo cee am tànk ginnaaw. waaw ak bi du sifflé mukk nga gis Bulldozer mu dellu ginnaaw xoolal sama combat yëpp gisoo combat ak bi sifflé nga gis Bulldozer daw amul. waaw damay taxaw dëggal sama bopp xam nga bëre teg ko si yoon yaa nga may ma ndam ma ñibbi. mais est-ce que adversaire yooyu ak adversaire bi nga am benn la. waaye déggoo du ma wax man adversaire bu ne nga am yaa ngi dégg adversaire bu ma am lijjantiwu ma ndax nangam lii nga mën a lii nga mën en tout cas man dinaa liggéey loo xamante ni bis ba buñ taxawee yaa ngi dégg doo ma ëpp doole bëre mënoo ma koo dàq yaa ngi dégg xeex mënoo ma koo dàq. mais ñeme ngaa xeex ak caat yow. non caat force dañuy xeex. xeex moom par force la si combat parce que ñaari pied droit ga ñaari fausse garde gañ man ak moom. yaa ngi dégg force dañuy taxaw xeex corps à corps ñëw rek songante mënu see am. ñëw rek songante moom yaakaar naa combat bi loolu ngay waajal ay ma xeex fexe woo ma si xeex ma xeex mu daw song loolu ngay waajal. loolu lay waajal moom caat waaw moom lépp lu mu waaj ñun ñu ngi waaj ko kaw. waaw moom lépp lu mu waaj. kon yaa ngi siifur caat bay xam li muy waajal seen diggante yéen ñaar. waaw mais bu baax a baax man mbër su may bëree ak yow du ma nga may dara su ma mënee dugg sa kër sax damay dugg seen kër. waaw te yaa ngi def na ñoom seen koñ boobu Yoff man dama fréquenté dama fa may mbokk yaa ngi dégg dama fa fréquenté fanaan fa fanaanati fa nekk fa ñoom seen koñ boobu noonu te mosuñu maa xam yaa ngi dégg moo tax lamb ji day métti si ñoom loolu par force ga loolu par force ga ñaar daal yéen diggante Bulldozer ak waa Yoff derby lay doon loolu lan moo ko waral. waaw c'est que parce que dañoo indi woon seen mbër xam nga ñëw ma duma ko daan ko xam nga te fii ba 2030 gaa nii ñoom mbër bu ñu indi ma duma ko daan ko. waaw man xale gaat instant bi amaguma gi may perte damaa gëm sama bopp gis nga nga am sama métier entraînement gaa def heure boo ñëwee fekk ma maa ngi entraîné yaa ngi dégg. samay entraînement gaa gëm fonk sama bopp respecté sama bopp du ma dox si dangay caaxaan kenn du dem si ay soirée wala ay cimbir cambal di ma gis yaa ngi dégg du ma dem fenn di taxawal sama bopp gaa gëm fonk sama bopp yaa ngi dégg respecté samay entraînement respecté samay waajur respecté sama entourage jeex na moom noonu ngay dundee xam nga moo tax tey jii gars yi dañoo baax rek di wax. yaa ngi dégg mais man nga xam ni ma koy dundee xam naa ko bu baax a baax a baax. léegi yow Thiatou Yoff lan nga koy yóbbante lan nga koy wax seen diggante yéen ñaar yaakaar naa ba du combat bi le 8 janvier la ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye moo ko tëgg mu war am le 8 janvier diggante Bulldozer ak Thiatou Yoff lan nga yóbbante Thiatou Yoff ak lan nga koy wax seen diggante yéen ñaar. waaw Thiatou Yoff moom li ma koy wax bëriwul. xool ko mu ngi lay xool. waaw léegi li ma koy wax bëriwul mooy maanaam moom tey jii def na fi ñetti sorties. yaa ngi dégg bi combat bi taxawee léegi man defaguma benn sortie maa ngi soog a def sortie yaakaar naa. yaa ngi dégg amul benn sortie ma defagum moom nag def na fi ñetti sortie di wax. te wax ju bëri. kaw na nag wax ju bëri ji muy wax yëpp amul sens. le 8 janvier bis nga si bési te sogeetul 3 mois yaakaar naa moo si des dara yàggatul. yaa ngi dégg le 8 janvier incha allah man ak moom dinañ dugg si géew bi ak bi si fekkee génn suñu diggante bàyyi ñu man ak moom bu boobaa lépp dina xam ne wagaay dina xam ne man du ma yenn mbër yi mu doon bëggeel. doo yenn mbër yi mu bii wagaay du ma yenn mbër yi mu doon bëggeel dinaa ko duma te dinaa ko daan. loolu man maa la ko wax. loolu nga wax. mais yaakaar naa ne combat bi des na 3 mois. Bulldozer fii lay des wala day voyage yi préparer combat bi. waaw non du mënti am rek daal mooy loolu parce que yàlla moom xam nga moo xam mën na dogal ma voyager. mën na dogal maa ngi fii toog. waaw wax dëgg yàlla mënu ma see kii ba parce que amaguñ benn décision staff bi nag ñuy waxtaan si yooyu xam nga. affaire yooyu daal mais daal lamb ji lépp lu mu gaaj daal dañ ko def bu gaajee voyager dinañ dem yaa ngi dégg bu gaajee ñu toog fii tamit dinañ toog fii ànd ak suñu mbokk entraîné man moom si kim nga ak gëstoo ma yóbbaale ci gars yi Bulldozer gis ngeen dégg ngeen li mu wax ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Thiatou Yoff ni muy waajalee combat bi digganteem ak Thiat combat boobu nag nee naa leen du yomb ku ko tardé nga lu rëy ndax Bulldozer ak Thiat arène nationale yaakaar naa ne lu rëy la Bulldozer ana soxna si non man awma soxna awma doom moom nag am na soxna am na doom. am na soxna am na doom. waaw mu tabaski bi sax xam nga moo xawoon metti moo tax instant boobu mu doon profité pour jël avance bi. waaw parce que instant boobu kii na ba sonn promoteur bu ne woo na ko pour combat. gars yi mooy loolu nangu ñu koo jël. kon Thiatou Yoff xaru tabaski moo ko dugal ci yow. waaw xaru tabaski ko dugal si man. mais nag mais dina xam ne tabaski bi jàll na si jàmm waaye nga wit moom yaa ngi dégg jàllagul mi ngi ñëw. bu soobee yàlla waaw. mais ana xale yi. waaw non ñun moom li ma la wax rek doxuñu si yooyu gars yi xam nañu bu baax a baax a baax ku ne xam ne Bulldozer boo ko gisee muy dox mën nga ne benn jaaytaar ga yaa ngi dégg parce que dañoo respecté suñu bopp yaa ngi dégg respecté aussi suñu image yaa ngi dégg doxuma si daray caaxaan. mais Bulldozer mënut a ñàkk koo yor ci roq bi koy génnal. am naa gel. voilà am naa benn gel. am nga gel. waaw mais loolu dara. xam nga am naa benn gel xam nga
benn nga am ku may génnal ko xam sama mbokk nga xam nga xare nga màggagul sax waaw bu màggee ma takk ko bu soobee yàlla. motagul sëy. waaw matagul sëy mais bu màggee ma takk ko. mais dégg naa xale yi Malika yi noonu lan la sonalee. ah déedéet loolu moo amul man mu ñaaw mi. man mu ñaaw mi. xam nga kay non man moo dëgg yàlla. non doxuma si loolu quoi kenn mën na ne Bulldozer kii mooy Gelam. amul kenn ku mën a taxaw ne mu du kenn ku taxaw ne que Bulldozer Gelam a ngi nii wala Bulldozer da nga koy gis fii muy taxawaal wala da nga koy gis mu ànd ak jigéen loolu amul loolu moom kenn mënu ma see yàq. si loolu mais pare saa yow nga gis koo xam ne da nga koo bëgg. non pas gis koo bëgg comme nan. gis gel romb rek nga ne waaye booy bi mool na de affaire yooyu. waaw mais ay góor gañ mais ay góor gañ xam nga mais maanaam fonk nañ suñu bopp. yaa ngi dégg respecté suñu bopp ba pare fonk suñu carrière boo xamante ni du dara lu salte boo xamante ni dañ ciy dugg yaa ngi dégg di tilimal suñu der wala di tilimal suñu carrière yaa ngi dégg yaakaar naa ne bi ma daggee bëgg ba tey maa ngi nii yaa ngi dégg du ma foo du ma caaxaan aw ma jabar amaguma doom maa ngi koy ñaan yàlla nag yàlla na ma ko yàlla may yaa ngi dégg waaw heure bu jotee te bu soobee heure bu jotee gëm naa dina am diggante Bulldozer ak waa Malika. waaw loolu moom ñëpp jóg. waaw loolu moom jàmm ju bëri la parce que Bulldozer dafa respecté ñëpp respecté doomu aadama yi respecté ay mbokkam yaa ngi dégg ku ne xam ne ne Malika fii dëkku diine ga dëkku Seydina Limaamu ga xam nga tey amul dara loo xamante ni maanaam gi ñu mën a def rek mooy ñëw respecté nit ñi respecté doomu aadama yi nekk ak ñoom wàccee suñu bopp yaa ngi dégg man maanaam ay acca bopp ak wala gis sa bopp wala gis succès yooyu daguñu ñun fii ñun nii lañ nekkee nii lañ mel na tegal foo ñu fekk dañuy dugg fii génn xam nga toog ak gars yi waxtaan kaf foor ngay dem entraînement gars yi toog ñu ñëwaat toog amul yëguñu succès yëguñu dara yaa ngi dégg noonu nga demee waaw ñun moom jàmm rek lañ xam quoi. waaw mbokk yi gis ngeen noonu waxtaan bi yaakaar naa ni neex na suñu diggante ki nga xamante mooy Bulldozer muy waajal digganteem ak Thiatou Yoff war a am le 8 janvier fële ci arène nationale Fallou Ndiaye tëgg ko Bulldozer dernier mot bi lan ngay tàggatoo. waaw xanaa di santaat yàlla bu baax a baax di jóg si yonent bi te di sant sama ñaari waajur bu baax a baax waaw di sant bu baax a baax nag sama yaay Magam Ndiaye ñoom matuñ may jàlloo nga xamante ni suñu kër xam nga di nuyu ñëpp di nuyu waa Guinée Bissau xam nga waa Mali Gambie ñi nga xamante ne dañ may jàppale ñu bëri waa Kolda Vélingara ñi nga xamante ne dañ may jàppale ñu bëri maa ngi béy mais di nuyu tamit waa Parcelles waa Unité 12 xam nga waa Unité 14 ku si mel ne Amdi Gueye suma grand suma lépp Amdi xam nga ñoom Petit Mendy xam nga Bamba Sok suma yaay Assane yaa sagam ñoom Bouba ñoom Pape Tuku may sa Mendy gars yëpp maa ngi di bëggee sama boy Unité 12 yi yaa ngi dégg waa jeune Taran Siko waa Unité 12 sama boy ñoom Nabi Top Amet Top ak boy yëpp boy Aziko yëpp booy am parce que ñu jógee ñëw ba Malika fii di ma tëggal Aziko xam nga di ngeen bëggee bu baax a baax di nuyu tey suma grand Paul Douanier xamante ni suma mag la suma conseiller la suma xarit la suma lépp la waaw ñoom Iba Dieng xam nga di ngeen bëggee xaari borom festival des pains fii maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee xam nga Thiam maa ngi koy nuyu bu baax suma grand di nuyu bu baax a baax buur géwél bu Fagaay Balde buur géwél bu Ama Balde nga xamante ni moom sama waay ga suma nit ga xam nga suma lépp ga di nuyu daal àdduna di nuyu staff Bulldozer yëpp maanaam képp kuy bëggee Bulldozer maa ngi bëggee di nuyu waa Yëmbal Tëri Marin ku si mel ni waa ñoom Mour Kébé xam nga ñoom Zo Sow Abdou Naar Pape Sow gars yi maa ngi di bëggee sama koñ sama grand yi xam nga waa Bigitu Assane Mbaye café gi Assane Mbaye ñëpp maa ngi su ma nee Assane Mbaye gim naa ñëpp maa ngi bëggee ñëpp di ngeen ziar di nuyu waa technique Malika nag xam nga booy dawal saget yëpp yi nga xamante ni booy dañuy sonn si man maa ngi di bëggee su ma amee combat dootu ñu am jàmm xam nga coxeur yi apprenti super yi képp ku naan Kër Massar Yëmbal Malika rek maa ngi nuyu bu baax a baax di ngeen ziar waa montagne Mbëbës xam nga aw ma seen fay xam nga gars yi gis naa taxaw bi daal man daal Malika moom wax dëgg yàlla gis naa taxaw bu baax a baax maa ngi di bëggee jaajëf di bëggee nag waa géej gi waa ñi nga xamante ni ñooy maître nageur yi nekk fii ni Malika tey Malika ku ne xam na ne da nga daan dégg ay mort yu bari yaa ngi dégg mais ren benn mort sax déggoo ko fi ndax booy yi nga xamante ni ñoo volonté wu ñëw toog xam nga nekk ay maître nageur di dimbali nit ñi fii si géej gi parce que fii ku ne xam ne Malika da nga daan gis nit ñi jógee feneen ñëw si géej gi fii xam nga mu metti yaa ngi dégg Bakary Gadiaga di ko nuyu xam nga suñu grand nga xamante ni moom mooy seen président xam nga jiite ngeen vraiment mu nekk initiative bu rafet ñu koy rafetlu tamit waaw parce que ren dégguñu benn mort fii Malika waaw noo nga demee sant yàlla bu baax jaajëf jaa ngeen jëf gars yi gis ngeen noonu dégg ngeen waxtaan bi suñu diggante ki nga xam ne mooy Bulldozer bu écurie Malika Mbooloo waxtaan bi yaakaar naa ne am na solo ñuy béggawaat ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu sama caméraman Badou di ko wax ni liggéey bu jaare yoon moom la di nuyu sama jigéen pël bu rafet di nuyu nag sama benn jigéen boo xam ndeysaan ñu ngi koy wax Awa Seen
borom ñetti mbaar borom kanam gi bu leeree moom la yaakaar naa ni moom may defal ay ni ñu koy waxee ni ko gonee di waxee xaw ma waaw ay pédicure manicure xam nga yow xaw ma ko mais awaa ma koy defar moom ma ciy forcé ma koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko ñaanal nag yàlla na ko yàlla may borom kër gu baax ci barke weer bi ñu jógee mi weer safar bi jaa ngeen jëf gars yi di leen joxaat dig daje beneen yoon ak beneen champion incha allah